Seni yakalayalım. Seni yakalayalım. Seni kovalayayım. Seni kovalayayım. Yalla amul dayo, seyru amul dayo. Yalla amul dayo, seyru amul dayo. Konnat. Konnat. Boye ki sarin. Boye ki sarin. Buna baga jarin, wakuna buna baga jarin yo. Sarin buna baga jarin, wakut buna baga jarin yo nat. Dakhay bada daya, yak yalla. Day bare mom sarin ba. Day yaw yiku dikal nga jek takke ki yalla. Nak feek jam jeexut yalla nak feek jam bi jeexut ci yalla ak bokalem dañu gut fa nga jeex ci yalla pour ñu ci bokalé fakk nga jeex ci yalla tak soga manam mutti ci bokalé fakk nga jeex ci yenen tabi sallallahu alayhi wasallam fakk nga jeex ci yenen tabi sallallahu alayhi wasallam liko moy lu moy lolu ay makama ngay ñew ci gannaaw ay makama ngay ñew ci gannaaw te sayru te sayru bu matee ba nga delu wat ci zaatu bu matee ba nga delu wat ci zaatu bu fekkutoon nga jeex yeneen doto xam ci yeneen bu fekkutoon nga jeex ci yeneen doto xam mukk ko yeneen te ko xamul yeneen te ba jeexe yalla dara te ko xamul yeneen te bobu to jeexe yalla dara moy bunta yalla ku fa jaarul do dem lolu modi bunta yalla yeneen te moy bunta yalla ku fa jaarul yeneen te moy bunta yalla ku jaarul ci mom do dem dañ bari ba nga jeex ci serigne bi nanga bari ba jeex dañ bari arif serigne bi la bëgg jariñ dana bëre ba nga jeex ci serigne bi serigne bi la bëgg jariñ dana bëre ba nga jeex ci serigne ndax momitam ndax momitam makama yi ngay yootu fi makama yi ngay yootu fi ci sa seyru taxawul bu sa seyru taxawul da nga mujj bo jeexu doon ci serigne bi do xam ci serigne da nga mujj bo jeexu doon ci serigne bi do xamati kuy serigne li mo tax de lolo tax de sen ñeel yeli seyru ken gel ben sayru ngeen di yitte yu fak bo jeexale bo jeexale sa dox ci melo ci melo yalla yi ak tudi yalla yi ak tudi yalla yi te jaar ci xeybu yi nga wara jaar ba jaar ci xeybu yi nga wara jaar dañ lay jess bu haat yoonu ñaarel nga delu ci fatu dañ lay jess bu haat yoonu ñaarel nga delu fatu lay fekk nak deug deug do meuna am dara lu am lu may jëm yalla ñi ndax fekk nak deug deug lo xamne du meuna xam mukk lu may jëm yalla gi e nekku legi fanaaw te kat taxul nga nekk boba ci fanaaw waye da nga xam ne nekku rek waye da na la wër teng ne dara nekku waye du tax nga fakk yoonu bi waye du tax nak nga fakk yoonu bi ci melaw yalla wu jëk ci melaw yalla wu jëk du tax nga fakk serigne bi du tax nga fakk serigne bi ndax melo yalla la ndax melo yalla la waye nak doto len gis mukk waye nak doto len gis mukk de doto gis sen jexit doto gis sen jexit jëm yalla ji rek ngay gis jëm yalla ji rek ngay gis ñom bo len gisé jëm yalla ji ngay gis ñom ñom bo len gisé jëm yalla ji ngay gis ñom mané ci sama yar yari sayru bay mu ne ci ngel benu sayrum amna di yag di wax ne man dal xam sax ci jamono jaar ba gën ba amna di bu yag di wax ne man dal deug deug xamu ci sax ci jamono jaar ba gën ba da nek sama sëriñ ban ba ma na nek sama sëriñ gëna ba nak la ko yalla xamal gëna gi nak mu ne la ko yalla xamal mané mo moy taw wasitatu ci magal mu ne nak moy wasitatum kon ci fim xag bu nekké sama wasitatu rek wasatatu bobu la ma ñu nekké wasitatu rek wasatatu bobu la ma tudde ba nek sama sëriñ wasatatu bobu mom la ko tudde ba nek sëriñ xam ngeen ma jog yalla da ngay jey lol ci makama xam ngeen ne ma jog yalla da ngay jey lol ci makama deug rek la wax te deug rek la wax kat ndax ku nek ci teyeb yalla bi nga xamne moy lepp momum lepp ndax ku nek ci teyeb yalla bi nga xamne moy lepp te momum lepp bu fey bu la feyo bu la feyo wan la lepp lu ma am yow la ko may wan la lepp lu ma am yow la ko may da ngay wax ne yalla may na ma lu ma samay ken da dotu ko may ken da ngay wax ne yalla may na ma lu ma da may ken ci dotu ko may kenen nak lolu ma jël dana koy wax lolu ma tok dana koy wax ku ko deg defene mustahil la ku ko deg defene ndax lolu dafa jombo ni xamut defene karama yi jago ben serigne la ni xamut defene ndax ne karama yi ben serigne jago la kak ma jox bu ne jaar na fofu kak ma jox bu nek jaar na fofu kak bu ne taxaw na taxaway bo xamne hor na ko jox na ko lu ma sa jox ken te dodu ko jox ken ma jox bu nek taxaw na taxaway bo xamne wor na ko ne yalla jox na ko lu musa jox ken te musu ko jox ken tejliyat yalla yi tejliyat yalla yi nak xarif yi dajé ñom xarif yi dajé ak mom ku nek tejli ba nga dajé ken musu dajé ak mom te ken dootu dajé ak mom ku nek tejli ba nga dajé ken musu dajé ak mom te kenen dootu dajé ak mom te tere yalla ken la rek te tere hu kat yalla ken la mom la alquran di waxna wa taral jibala tahsibuha jamidatan wa yatamurru marra sahab
yaangi janok doji mu ne yaangi janok doji yaangi defena dañu taxaw yaangi defena dañu taxaw te ngay dox dox bu gëna gaaw sax bi ni di dox te ngay dox dox bo xamni mo gëna gaaw dox bi ni di dox ci kaw fofu ci la arif di xamene fofu na ci la arif di xamene jëm ja baye ko neegam ñew fi ci jotaay bi jëm ja baye ko neegam ñew fi ci jotaay bi ak jey ñibi ci jotaay bi tassé du ben ak bay ñibi bu jotaay bi tassé du hul ben te jël yaat yaangi wé rek te jël yaat yi dal bu gok du dem rek mané du yalla la feñu ci ki te du duhul ne yalla la feñu ci fiyam ben feñu ko wéna ben feñu mo wéna bu feñu haat la ci bu feñu haat la ci bu ñaaral bi du bu jëttu bu ñaaral bi xam nga kenn ni bu jëttu bi yalla feñu ci bay bi yalla feñu ci bay bi mo feñu ci dom bi mo feñu fit ci dom bi te jël yaat yi bokul xam ngeen te jël yaat yoyu day bokul lolu tax be dom lu ñu nitu bayam xam ñu wuté dara lolu motax dom lu ñu nitu bayam fokk mu xam ñu wuté ay mbokk bokk lay bokk bay ay mbokk bokk lay bokk bay fokam ni wuté fokk rek nga xam lu ñu wuté ndax te jël yi lutax te jël yaat yi dañoo bokul bokul dañoo wuté mbolo mi gënul ci neeg yi dajé fi mbolo mi gënul ci neeg yi dik dajé fi wénañ bu yaga yaga yoy mbolo dem nañ bu yag ñene na fi nak ñeneen kat ñoo fi nak bu jotaay bi tass ñene na fi joge bu jotaay bi tassé ñene na fi joge ci hakk tejeli yaadi ci walu batin ngay ci hakk tejeli yaadi ci walu batin waxuma ñi ñi way nak di gis lumay di gis lumay lenn waxuma ñi way nak da xal nga du gis lumay lenn di gis lumay masayir gis ñu dëgg dëgg di gis lumay masayir gis ñu dëgg dëgg gi ci kaw lolu ci kaw lolu nak lepp lepp lenn li la lenn li rek la lenn li moy lepp lenn li itam moy lepp ya asal da ci abat ci asal.